نفوز به إياك يا سندي مولاي يا مولاي يا مولاي إني ببابك قد بسطت يدي من لي ألوز به إلا فتبارك الله مبكي ñu déllu ci continuer ak yeen suñu téré bi di muqaddima al-azziya mu melni ñi ngi wax ci walu azaka batay tay ñuy jang fi sakatil hars azaka ju jëm ci walu li ñuy bay muni waxo mom al-muhtatu moy lu ñuy dundé المتغس الذي لنو جاب للعيش غير دندكو غالبا تلي غنا باري دي غنا نوت موني نك فتجب دنا ور الزكاه ازكا تي خيتي بيب يي مولاي تودل في الحنطه تي بيب والشعير اك شعير والارس اك تيب فاصون بيب يي ام ييب suuna bin xam ak façon pep yep ak ciep dinañ ci genn azaka wa nahwiha ak yemel yoy wa fil khatani ak ci khatan moy ay xéti ñebbe yo xamne nak xamna yeen ci xam ñun bari wul kal hadas lu deneen hadas xétu ñebbe la wal basila ak basila wal ful ak ñebbe ful moy ñebbe bi ñu xam wala himas ak himas yépp ay xéetu ñebbe la mu ne bu ci nekk def na ci génné azaka wa fi tamri niki nonu tandar may den nañ ci génné azaka wa sabib ak resin wa zaytun ak zaytun yoy yépp def nañ ci génné azaka yi di ñew nak azaka du ci war mu ne wala tajib azaka du war fi al-hasab ti ginakh hasab wal bukhuli ak lujumi ha watini ak watin wal fawakih ak furwi ka roman nu deme ni roman ha yu deme yoyu azaka waruji moy mbollem xeti furwi rek lu deme ni pom banana yoyu muni nak wa nisabul hars asaka ci walu mbay bi nga xam lan moy nisab ba khamsatu awsuqin moy juromi ndabal awsuq wa hiya mom bo xamul alf litrin moy jinni litre sun ko don natamle dañuy wax ni amna ñu wax bo amé jurom benn beerigo djurom ñaar djom ñet waye du passé djurom ñetti bari gëna azaka warna ci motax muni khamsat aw suq ndabal aw djuromi ndabal aw suq boko xamul muni moy 1000 litres wa 600 ritlin bil ba'dadi djunni litre la ak djurom ben témèr ci litre wa baghdad kullu ritlin bepp litre boko don natale muni 100 dirham mi ngi tolok ñaari téméri dirham wa 28 dirhaman ñaari témèr ak ñaar fuk ak joom ñet bi dirhamil makki ci dirham wa makka muni wa huwa mom batay 50 wa khumsan habba moy juroom fukki ndab ak khumus ci pep mo xamne na shaair shaair lay doon al mutawassit bay aji dig doom ay nak façon bi muy jangale pour nga comprendre ko lay jefe ndax da fay wax ci ñom fam ko doon binde ñom li ñi dund waye bo ñewé jamanté dañ wax ni so amé juroom benni beerigo ci pep wala juroom ñaar wala juroom ñet rek azaka warna ci munewa innama khamalni tu'tabaru defna considerer al awsuq
نيغ نيغي بعد وضع ما فيها من الاوسق ندبل اوسق دينن كو كونسيديري بعد وضع ما فيها غيناو باغا ديندي لا تي نيك من الحسف تي اي نيغ نيغ موي غيناو بانكو ورطوبات اك توي توي موي غيناو بانكو ديندي ييغا خامني بوكو سي والمخرج لاني غيني نك من الزكاه العرش budé ci azakay mbay al usr moy fukel ba mana dafa la wax ñaata beurigo nga wara am azaka war la ñu ni moy juroom ben beurigo minimum bo amé juroom ben beurigo nak sokay génné azaka lan ngay génné mun la fukel ba budé azaka jo xamné azakay mbay la fi ma suqiya min khair masaq moy mbay mo xamné dang ko nandal ci amo ci ben ciona kama sama comme yalla ji mo taw nga bay am ci lolou soy guéné asaka fukel ba ngay guéné amma nak bu féké ni wa nisful usri nga guéné genn walu fukel fi ma suqiya moy la nga xamné nak ya ko nandal bi alatin ci jumtu kay ka dawalib lu démé ni ya ko rosé mbay mi nga rosé bo ci guéné asaka génwal fuk ngay guéné boudé fuk dang koy xaj bu féké nak mbay mi nga xamné rosé woko lu démé ni yalla djé taw koku fukel ngay guéné kon lool moy ci nek légui nak muy léral faslun fi bayan man tasarraf asaka djoj boku guéné ñan nga ko wara jox muni tuddu fa defna djéñ defna joxé li aadil asnaf as-samaniyah azaka dinen ko jox kenn ci jurom ñetti ya nga xamni al maskurin fi qawli ta'ala jurom ñetti façon ye yalla tuddu ci alquran ci waxon nan ko ci sun commencement leçon ba moy la yalla ni innamas sadaqatu lil fuqara wal mazakin ba ay ba jeex mun al awwal ki jekk ci kin wara jox azaka nak al faqir moy ko xamni dafa ñak faqir nak wa huwa alladhi yamliku shay'an al-yasir faqir bun ko waxe moy ko xamne amna astut waye lim am nak matelewuko lim am man na ci dundu waye nak mun ci fay courant mun ci fay ndox ko kon alladhi la yakfihi la'ishihi amna waye lim am deyuko ci wal dundam man na ci dundu fay ci courant waye mun ci fayel ay domam ni jang kon ko batay koku faqir la wa in kana ndem nek na yamliku di am di mom nisaban nisab bo xamne la yaqumu bihi du ko taxawé doyiko wala bi ayalihi ak famem lim am mom kesse man munu ci dundu mok ak famem kokoy faqir fa inna lahu an ya'khudha zakat koku dagal na ci mom mu jël azaka asani ñaarel ba al miskin moy miskin miskin nak wa huwa alladhi wa huwa a'waj min al faqir mom mo gëna aaje wo faqir ndax wa huwa alladhi la shay'a lahu jumlatan moy ko xamne mom amul dara de dara kokoy miskin koko nak wa istaratu fihi wa fil faqir dani shartal ci mom miskin momu ak faqir bobu pour azaka war len nak nga man len ko jox al islam faaw ñu am nek julit waye nak wal hurriya faaw ñu nek it gor bu ko defé nak miskin ak faqir kan mo ci gëna aajo azaka kan la ci gëna war faqir bi mom la l'islam di jital lutax mu jital faqir ci mom amna astut ci miskin amul da parce que miskin bi amul waye man na dem laaj moy ki nga xamni man na taxaw ci mbedd mi ni di yalwaan koku kenn du ko yamale ki nga xamni munta yalwaan parce que l'islam da fay fonk doomu adam ki nga xamni mom amul kersak talal loxom ñaan bokute ki nga xamni amul me munta ñaan bo jo azaka nak da ngay jital ki munta ñaan ki ñaan nak xeyna su ñaané am lol moy li ci nek asali suñu telu ba ci kin wara jo azaka al amilu moy ki nga xam da fay liggey ala sakati ci azaka ka sa'ayni ki baj niki
baj nun koy tuddé sa ka sa'i moy ki liggéey ci adaka wa in kana nem nek na ghaniyan donte mom mom mi nga xamni mo dan moy liggéey ci adaka diko dajale donte borom alal la dan koy jé azaka ndax liggéey gi ci liggéey الرابع نينتيل با المؤلفه قلوبهم موي كو خامني داني مينال خولم بور مو مو خام موني ньоญي نك هم وهم خوم كفار اي نيت لن يو خامني گمونو يالا يعتون ترغيبا دفنا لين جوخ اذكا غير خيمم لولين في الاسلام في الاسلام ني نك ньоญو نينتي فاصون لن ولا نيت kenn ki moy ki nga xamni yéfer la bo xamni mbolo mu bare nek ci ginaawam nga xamni su tuwé ñu bari mën nañ tup koku dinañ ko jox azaka ngir xémem leku islam ngir bu duggé mbolo momé dugalé kenen ki mom xamnañ ni du tup mukk way la mañam mo ñaaw de ngañi l'islam way ñu déné fa ko jox azaka ngir mu xaw bëgg l'islam tuti dootu ko ngañ ak ki nga xamni mom dañ ko koy jox rek pour xémem loko ci l'islam ak ki nga xamni day dogo dugg ci l'islam kokuy tamit dinañ ko ko jox ngir minal kholam xamal ko ni diine ji diine solidarité la lol mo amon jëmane yent ba sayna amad bimu dikke ñet ñi la ñepp da leena tak ni leen kenn dootu leen jox azak waye nak yonal ko ci ki nga xamni nak julit la bu bes dogo dug ci l'islam motax tay bu nit diké ci jakatu ñukoy laajal xaaliss loolu dañ koy def ngir xamal ko ni ko diiné ji nga dug ko diiné solidarité la diiné dimbalenté la parce que sina amad dañi jamonom l'islam amna doole soxlaatul yéfer yéfer kay ñoñu soxla lool moy li ci nek motax lu jara baye xel la الخامس جروميل با تي كين ورا جو ازكا الرقاب موي جامي وهو رقيب المؤمن جامو بجليت نك بوبو دين نكو جو ازكا يسترا ويقطع مانا دين نكو جو ازكا تي موي داني جيل تي ازكا جي جند كو تي كيكا موم ني دادي كوي غوريل ولا بو فكيه دافا داف لي ني تودي مكاتب سي كيكا موم نيكو بو ما جوخي نانغام غوري ko dinañ ko yo azaka ngir mu goré budul lol tam bo gisé kuy jaay jam man nañu jël ci azaka ji na azaka bu jëk dañ ko daan dajalé waye nak jamono ji ban ko bayé dajalé kenn ku nekk diko gënël sa bop nak danaka amutul ben ñariñ ci société bi ndax do gis rendement azek kon bu ko défé nak dinañ jënd jam bop gorél ko wallahu lil muslimin kifte fam nak julit yep koy mengo asadis jurom benel ba ci ñeen wara jox azaka al gharim moy ko xam dafa am bor wa huma nistadana moy ko xam ni dafa lepp fi khayri safa lepp gogu lepp ko ngir yaqad ko lepp ko ngir dafa lepp té lebul ngir baña fay wala fasadin lebul tamen ngir yaq wala yajidu wafa'u ci amulit lo xamni man na matal borba aw yakuna ma'ahu mal wala sa amna mal bi ida'i dayni amna mal way alal amna alal mais alal dim am borbe ko upp koku dinen ko jox azaka ngir mo meuna fay borom bob asabih jurum benne jurum ñaarel ba sabilullah moy ko xamni da fay dox ci yoonu yalla wal murad bihi mun len ci nam ci ngir imam malik al jihad moy ki xamni da fay jihad fay xare ci tolul islam dun al hajj wal ifaj abo deme ci yenen ngiri nak ku ci melni abu hanifa mom ibn sabil neena ajja ci duggu tabax jaka daray yoyep yu deme non koku man nan ko tuddi ibn sabil motax mani budé ci ngir mal nak fay defa def nako jox lil ghadi
ki xare ganiyan kana aw faqir mo xam borom kom la wala ku ñak la sax way dinañ ko jox azaka min sadaqa ci azaka ji ma yunfiquhu fi ghazwihi lo xamni dina ko meuna dépasso ci acc ci xare bi mi xare asaminu jurom ñettel ba ci ñi no rajo azaka ibnu sabil moy ibnu sabil ke fi sabilillah lawon bi nak moy ibnu sabil nak sun ko waxe wo mom al musafir al gharim moy ki nga xam da fay tukki ci nek ab jambur wala mu nek tumranki ci tukki yu'ta dinan ko jo azaka mom mom tukki bi salasati shuruti ñetti koniso ñetti shart an la yakuna safaruhu fi ma'siya premierement na fek ni tukki bo mu tukki amu ci intention moy yalla bu ci amé intention moy yalla ken du ko jo azaka donte ku ñak la wa an yakuna faqiran bil mawdi' allazi huwa fi na nek tamit ko xamne ku ñak la ku ajeewu ci jamono bimu nek wa in kana ghaniyan bi balé donte milliardaire la dekkum sax waye nek situation bimu nek xeyna dañu keuf kalfem wala lim yorona jeex dañ koy jox asaka waye nak jamono bu jekk bal ndax jamono bi nak ak xéeti transfert d'argent yi xew fo meuna nekit bo baye alal sa dekk manes nan lako envoyé wa an la yajid man yusallifu batay tamit pour ñu jox asaka day fekk ni amul kuka mana lebal bu amé kuka mana lebal tamit su démé fay ko bu boba kenn ku jox asaka ay su ko amul nak def nako jox azaka bob kon ci ñetti condition yi lañ koy joxe ki tukki way saddaqu idha da'a annahu ibn sabil nit tamit bu fekke dafa wote ni mom kat dama nek ci tukki nangam nangam man ibn sabil la def nako deggal mu continue batay faslun yajusu ikhraju sahab anil waraq daganna khalis wurus ñu watte ko xaliss wala xaliss ñu watte ko wurus wala waraq ani sahab dagan na mi ngi melni euro ak dollar manes na genné wurus nga nat ko nam tollu nga genné ko ci xaliss wala nga jël dollar genné ko ci becedes seva dagan wa tajibu dana war niyyatu zakatiyin azaka wa tafriqatuha bil mawdi' alladhi wajaba fihi ak taqaleko place ba nga xamni warna nga seddele ko fof tafriqatuha nga seddele ko ci place bimu waré bo genné asaka ndakaru dañi bëgg asaka yi res ndakaru wala yajusu dagan nak naqluha anhu il nga jele azaka ji dakar yobou ko dekk ba illa faw muni dedet illa an yakuna mawdihun akhar bihi fuqara'un ashad i'daman bu fekkeni fi nga nek dakaru nga nek deug la amna ay miskin waye ñen nek ties wala ñen nek dekk ba ñom kat faqir ya fa nek ñu gëna aaji wo faqir yi nek fi bu boba dagan na nga jele azaka dekk ak dekk waye budul lol nak degeunul ngay genn azaka ci fi nga nek am ñuko aajo nga koy yobul ñeneen fa innahu yu'ta minha fi mawdi'il wujub boba bu fekke lol amul den koy joxe ci place bi nga xamne fi la waré waye nak wayunqalu aktharuha lil aadam defna na déplacer azaka nak yobuko ci ñi nga xamne ñoko gëna aajo faslun idha athala zakat bu fekke ndaga ber azaka indal hawli cha adma atmi dafa jeex mat nga gene sa azaka ber ko fa da'at azaka ji sanku ah mo xam dafa lak wala deme non lam yudman boba do ko fayde da gene ngako waye nak wa in athalaha suka bere ba'd al hawli damina bu fekke nak da nga baye ba heure bi ngoro na gene jot nga waron ko jox seeni borom bu yag joxo len ko ba dat ba passé soko genné mu lak mu sanku wala ñu sacc ko lu demé non damina da ngay fay dang koy fay wa in asalaha boko bere summa da azluha qabla ikhrajha fa innahu yadfa wa hali arbabha
so genne sa asaka itam berko ni sa ci san alal la ci dess la nga xamni ya ka momun dadi sanku du te asaka yi nga xasa genne nak dang ka yow duñ wax ni yi melni tay bo demone dekk ba nga def sa jaak ci walu dugub fekk da nga genne won asaka ji mu nek fukki sabar wala deminon jaag bi yep lakki du te nga genné lolé nga genné won doni ah comme ko sama jaag ba lakna na jël ye dedet azaka ji dang koy jox seeni borom muni waman mata na ku genn aduna khabla ikhraj zakat ñeek muy genn azaka awsa biha mu fekk ni denkané won na ni amna alal ci bëru sangam suma genné aduna na ngeen ci genn azaka fa innaha tu'khadh min ra's malihi kon bu boba asaka joy def nako genné ci bop alalam bala ñuy def dara ci alal ya dañ koy genné comme ni nga xamni nit bu genné aduna war na no jël ci alalam luñ ko sangé luñ ko dajélé waxu ñu nak nagu dej yu démé non luñ jëndé armel niki non bu fekke dafa denkané won nan ma gennel asaka ci genn aduna bala ñuy wax wax mirage dañuy genn asaka ji ba pare way istahabu sop nan nak fi sadaqati ci saraxé sadaqa fi sadaqati tatawwa li asaka la mais dañu sop nak ci asaka yi ciobarew manan ci saraxu ciobare ya bëgg saraxé leen ci sop moy leen asirru nga def ko ci suuf boy jox nit dara dañu bëgg nga def ko secret comme la yent waxon ci hadith ni rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa ahfaha hatta la ta'lama sima lahu ma tunfiqu yamina fa uddahu min sab'ati alladhina yuzilluhum Allah ta'ala fi silli 'arshi yenenti salaasaw neena kep ko xamni da ngay joxe sarax bo xamni sande joro ko joxe ci sa cham ñeegugo koku le Allah yamal khiyam dina bok ci ñi Yalla di keral ci keram ga motax ñu sop boy joxe dara nga joxe ko ci secret aha wa sarafha lil aqarib wal jiran bëgg nañ tamit azaka joj wala sarax bob nga jox ko nak sey jige ñale sey dekkandu waxu ñu nak ko xamni dundam yow lor waye nak amna ci ciow ci borom xam xam amna ñu ni man nga jox sa papa asaka waye nak amna wuté waye dal dagan na nga jox ko sey dekkandu sey jige ñale sey dekkandu wa ta'akkada nak fedale ko na genn asaka wala sarah nak fi ramad fi shehr ramadan ci wéru koor nga xamni lo ci def dañ koy ful bëgg nañ ko ci def faslun sadaqatul fitri azakay murum koor nak mom wajibatun lu war la lo xamni ñi ngi ko yonal ci yenent bi ci ñaarelu atu gadayam mu nek lo xamni nak war la bepp julit faradaha rasul sallallahu alaihi wasallam yantu sallallahu alaihi wasallam moko faratal mu nek lo xamni mom atakay murum kor nak tajibu da fay war bi awwali laylatin eid fitr ci njal benu guddik fitr comme tayla altine subadi talat comme nga timis jotna talata duguna kon bu fekke dañu wori man nes nako genn tay ala ahad al khawlain al mashhurain ci ñaari wax yu siiw yu ci wax wal akhar ñeneen ñi ni deet tajibu bi tuluh al fajr yawm al eid ñeneen ñi ni azakay murum koor mi ngi war ci bisu korite bu jënd bi fenke way nak wa fa'idatul ilaf moni njariñu wote ñaar ñoo ñek tashhuru fi man mata aw wulida aw aslam da fay difference bi da fay nek ci xamni da fa faatu wala mu juddu wala mu tub aw na yu zalika wala yu mel non muni ko xamni da nga juddu ginaaw timis
la tajibu zakat anhu. Amma bo faato ci waxtu wo muni azaka da fa lay war niki non bo tuube avant jant bi so azaka da fa lay war bo juddu avant jant bi so azaka warnal waye bu fekke après timis nak muni dotu la war aw na hizaliko li mel non muni way jusu daganna nak ikhrajuhuma wa genne azaka khabla yawmil aidi bi yawmayn wa salata daganna nga jital asakay munum kor nga genne ko avant bis bi avant ñuy wo kori ñaari fan wala ñet ibn abbas abdullah ibn abbas radiyallahu anhu dan nako def wala tasqutu bi mudi zaman adakay murum kor nak dula wacci ci ci diru jamono ji na dañuy wax ni muni mana dal do am bakar li fek bisukorite bi desna waye nak muni finni bu fekke dang ko yexé nak ba waxto wa passé ca fek ni man ngoko nak da ngay am bakar muni nak wala tudfahu defu ko jox nak illa li faqirin hurrin muslim mom azakay murum ko nak dun ko jox kudul faqir bo xamni gor la di julit wa hiya mom sa'un andar lay don min khalib khuti ahli al balad ci la gëna ëpp ci la wa dekk bay dundé mo xam pepp la wala ciep ay nak dagan na ci khalis itam ala al muslim al hurr al mukallaf al al mu'sir warna nak julit bo xamne gor nga waye di mukallaf waye tamit di borom mu kom warna ci koku an nafsihi mu gennel ko bopam wa amman talzamuhu akep ko xamne dundam yow la war nafaqatu amman talzamu nafaqatu akep ko am dundam yow la war min al muslimina ci julit khassa bil kharaba muslimina nak lim ci nam moy sey ñi jega ñale ñi xamne ya len wara dundal kal awlad min sey dom wa bi riq ak sa jam kala abid wa bi riq ci jam kala abid demeni jam bi khairihima ak ni du ñom ka zawj lu demen sa soxna ya ko regine asaka wa khadimha ak sa bindana soxna wa in kanat maliya don te sax dafa am alal ya ko regine asaka muni wa khawluna wax bin wax nak ala al muslimin ci julli lawar ihtirasan ngir nga dawale moytandiku ci nak min al kafiri ci yefir wa raqiqi ak jam wal muqsiri ak ki nga xamni amul koku nak ñi mom waru len fa innaha la tajib alehim ñi mu la tudal ñepp azakay murum ko du war ci ñom wal muqsiru ki nga xamni dafa ñak ci jafé ci mom huwa allazi moy ko xamni nak la yafdulu lahu an khutiyum moy ko xamni lim yor munu ci dund bis wala su ci dundé joxé dépasse bisam mu jeex an khut yo misa moy ko xamni ñaari kilo ci blam bu ko joxe dundam jeexal de sewul dar wala yejidu ci amul man yusallifuhu ku ko lebal iyahu mom amul ku ko lebal koku asake mun ko warno waye bu fekke ni am nga ñenti kilo ciep ci tay bis bi ñaari nga mëna dundé kon bo dundé ñaari ye ci des dang koy genné asake murum kor tabarakallah ya melni azaka li ci aju fofu la yam inshallah benen yon ñu gis benen buntu.